waaye itam maa ngi koy ñaanal soxna Aida Saliou moom Serigne Béthio ak yaari buntam ya suñu borom may ko gudd fan may ko wér ba léegi bii nga xam ne moom la yor mu yeggale ko sagom ànd ko mboolem talibé yi waaye Alaaji Pape maa ngi lay delloo am nuyoo waaye maa ngi lay fay am nuyoo tey am mbégte lool ci am ak yow jotaay ndax jotaay yëpp soppe la maa ngi lay indil nag nuyooyu soppe yëpp ndax yow soppe l'islam bi yëpp nga ngir sa taxawaay ci diine ji waaye sa taxawaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg ko ak bëgglu ko waaye sag bëgg mboolem ko baax rawatina sag bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibra moo tax na nga xam ni kat soppe yëpp ñu ngi lay sopp te di la ñaanale suñu borom gën laa dëgëral ñu ngi ñaan suñu jotaay bi bokk ci jotaay yonente bi ne woon almutahabbuuna fi jalaali lahum manabirun min nuurin yaxbituhum nabiuna wa shuhada ña soppante te yàlla tax ëllëg yàlla dana leen may jotaay bopp leer ya fay jollee yonente yi dana leen ci ñee suhadaa yi ñee leen ci muy martyr yi yàlla ko yàlla boole suñu jotaay bii te def lu ñu fi yëkkati muy njariñ ci nun ñu ko yëkkati ak ñu koy diglu Alaaji Pape jërëjëfati mi ngi noonu am nañu mbégte mbokk yi nuyu ñëpp rek waaye noonu la ñu nuyu nag soxna Aida Saliou bu Cheikh Béthio di ko ñaanal yal na yàlla yokk ko dëgëral amiin amiin ci taxawaayam insha allahu taala daañu ñëw ci moom ca kanam tuuti di ko ndokkeel bu baax a baax Cheikh Saliou tey jii nag ñu jël waxtaan woo xam ni bëgg nañu nit ñi gën a bëgg ko te mooy alquranul karim di waxi borom bi subhanahu wa taala tey Baye Talla Cissé bu cene ba yal na yàlla yeesal yërmandeem moo ma waxoon ni ma doom da nga koy jox yàlla sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom mu ni doom nag boo ko xañee yàlla sa doom bu màggee yàlla xañ la sa doom loolu mooy xale yi jàng ci yeneen i écoles yi sax muy nasaraan si boo xoolee ñi nga xam ni alxuraan a jiitu ci seen dënn loolu xel ma leen ji mañ ci am kenn xamul nu mu toll Sëñ Saliou ñu bëgg nga waxtaanal ñu jëmmi alxuraanul karim jëf Alaaji Pape dama lay njëkk a ndokkeel ci thème boobu nga indi mooy alxuraan jotaayu siira nag boo indi alxuraan dana jaadu waaw ndax jëf mi siira ndey ya mooy alxuraan wallaahi siira bu doon am aw tur alxuraan lay tudd wallaahi bu doon am jëmm nag rasuulullaahi lay doon sallallahu alayhi wa sallam moo tax li nga xam ci siira lépp alxuraan na ko wax waaye dañu yónnente bi li ma lay wax ci jaar-jaar gaa yu baax yëpp ak yónnente yi leen laaj bi mooy préparé la mooy préparé la waajal la dëgëral sa xol waaye wan la yoonu dëgg wax la yaay kan mu doon ab waare doon ak fàttali ci ñi la gëm mu ne ko wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haasihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikraa lil mu'miniin dégg suñu borom nee na ko mbooleem li ma lay dimbali ci jaar-jaari gaa yu baax yi mu yónnante yi dama cee jublu dëgëral sa xol dama cee jublu dëgëral sa ngëm waaye war la yoonu dëgg waaye day doon ab waaraate doon ak fàttali ci ñi la gëm maanaam day doon ak waaraate doon fàttaliku ci ñi gëm yonent bi maanaam ni ma déggee alxuraanul karim moo wane dëgg kanay rasulullah mooy wane kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mbooleem li mu ko doon wax ki siira lépp moom la doon préparé moo tax jëmmi siira bu doon am aw tur alaaj Pape alxuraan yi tur wa alxuraan lay doon waaye bu doon am jëmm yonent bi la ndax yonent bi mooy alxuraan jiy dox allahu akbar aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamsi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha kadaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu ya'maluun moo tax wax nga ko léegi biñ ko laajee yaay Aysa dara jikkoom jakaana xuluquhu alquran wallaahi moo tax émission bu mel noonu nag di siira nga xam ne nday jaay alquran jëmm jaay yonent bi su dikkee indi alquran laaxar wa wallaahi moo tax damaa bég xaat fi ne te commencé guddi alhamdulilah li nga laaj nag mooy lan mooy alquran waaw tahrifan wa istilaahan ci gàttal alquran waxi sunu borom la subhanahu wa taala melaw yàlla la kon sifatun min sifatillah ndax yàlla ay waxam daa bokk ci jëmmam te yàlla lennam lu nekk it day am taxawaayu léppam moo tax alquran borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne mooy li jëmmal yàlla ci kaw suuf ndax du mindeef li tax du mindeef mooy melo la ci yàlla te ahlu tawxid dañuy wax ni al wasfu laa yufaariqul mawsuuf aw melo du tàqalikook la muy melal boo loon jox misaal man mii tuuti melo la ci man waaw waaye mënoo génne sama tuuti gi ak sama jëmm ji tàqale ko teg nee sama tuuti gi teg nee sama jëmm ji loolu mënta ne sama ñuulaay bii melo la ci man waaw waaye mënoo génne fee ñuul gi nee génne saaliwu nee fu ma jëm ak sama ñuul gi ñoo ànd kon lii melo ci man mënta tàqale kook man mi melal moo tax ñu ne al wasfu laa yufaariqul mawsuuf alquran nag waxi suñ borom la te jëmmi waxi suñ borom melo la ci yàlla ndax bu ñuy jàng tawhid bunt bi ni njëkk a jàng mooy tawhidu takallum
tawhid ay bunt yu bari la tawhidu takallum tawhidu taharuf rububiyya yaak uluhiyya yaak sifaat yaak asmaa yi waaye tawhidu takallum liñ ci njëkk a dal mooy xisri na waajabaat mooy ñaar fukki yi nga xam ne daa war ku ne melal ko ci yàlla ndax day wane ne yàllaa yàlla safaan ba ku ne jommale ko yàlla ndax day wane ni kat yàlla jomb na yi yàlla jomm na yi waaw waaye bu ñuy wàññi yooya moo tam la ci wujjot xidam baqaa maqaale fa xiyaama na ba muy si ñaar fukk da nga naan kalaamun ne mutakallimun jëmmi wax yàlla waaye jëmmi wax ja mooma kay wax ja it mooma waaw muy mutakallim kon melo la ci yàlla melowoo wii nag muy waxi suñ borom yàlla saxal na ci téere bi tudde alxuraan ay waxam ñetti barab première fois boo demee ci sourate Baqara ay 74 la njëkk a wax afatatmahuuna ay yuminoo lakum wa qad kaana fariqun minhum yasmahuuna kalaamallah thumma yuharrifuunahu min ba'di ma haqqaluhu wa hum ya'lamuun daal di wane ni kon waxi yàlla dégg nga mu ne yéen julli ñi bu leen xel mi mukk ne yahuudi danañ leen gëm te amoon ca ñoom kuréel gog ban déggee waxi yàlla ja ginnaaw waxi yàlla ja ginnaaw ba dañ ko doon jéem a soppi kon ñooña kalaamullahi la ko alxuraan tudde mu demaat ci suuratu tawba dëggalaat ni alxuraan ay waxam la mooy bi mu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam wa in ahadun min al mushrikiina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaha kalaamallah summa abliqhu ma manahu daalika bi annahum qawmun la yaalamuun yéefari kat ku ci ñëw ci yow ne la làq ma diglu waxi yàlla ja ba gis ci lu ma convaincre ma gëm na nga ko daal di làq ba keroog muy gis la ko convaincre mu gëm foofu kon gis ngeen da ko tudde kalaamullah bi ko ñetteel mooy sóotu Fath mooy yuriidoona ay yubaddilu kalaamallah xul lan tattabi'uuna kazalikum te loolu mënul ne xaala llaahu min qablu fa sa yaquluuna bal taxsuduunana bal kaanu laa yafqahuuna illa qalila gis nga kon alxuraan ñetti baraba ngi noonu mu tudde kon téere bi kalaamullahi muy waxi sunu borom kon moo ko melal ci melaw boppam niki noonu it melal na ko ci xam-xamam te xam-xamu yàlla melal la ci yàlla gis nga lakinnillaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi hilmihi allahu akbar wal malaikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida ca suuratu nisaa yi da nga mu ne yàlla seere na ni moo wàcce ci yow téere bi ba noppi wàcce ko ci xam-xamam malaayika yëpp yi seere nan loolu te yàlla doy seere te bi ñu koy wàcce ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa Màkka xam ne ni jàngul te alxuraan ñëw jommal leen loolu dafa bokk ci yi gën a yéeme fa in lam yastajibu lakum fahlamu annama unsila bi hilmillah wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimun kon boo gisee foofu sunu borom dafa melal alxuraan ci aw meloom melal na ko ci ay waxam melal na ko ci xam-xamam kon alxuraan melaw yàlla la kon day firi jëmmi yàlla ndax yàlla lennam lu ne day firi léppam looloo tax kaw suuf moo fi gën a tedd ndax dafay jëmmal yàlla te yàlla wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa huwa alxakimul xabir loolu mooy taarif bi waaye istilaax nag alquran ak téere la bu yàlla jox sayidna jibril mu wàcce ko ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir yonente bi andil ko jaam ñi ngir lan ngir mu dikk solutionnel nu mboolem suñ problème yëpp istilaahan alxuraan téere la boo xam ne yàllaa ko jox yonente bi ngir mu dikk andil ñu solution ci bépp problème bu nu am maanaam ak alxuraan mu mën a régler adduna bi adduna si yëpp yàlla nee na daa ñëw pour régler problème yi dox seen diggante ak seen bopp waaw ak problème yi dox seen diggante ak seeni moroom waaw problème yi dox seen diggante ak man seen borom ak problème yi dox seen diggante ak addina ak seen diggante ak alaxira fenn desut daane mboolem problème yooyu yëpp alxuraan ko mën a moo ko mën a régler moo tax ci suuratu Hadiid mu ne huwa allasi yunassilu ala abdihi ayatin bayyinatin li yuxrijakum laa muk taxlil la waaw li yuxrijakum min azulumaati ila nuur wa inna allaha bikum la raufun rahim téere bii yàllaa ko wàcce ci jaamam bii di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy aaya yu leer naññi billaahi mu mel dañ ne ko pourquoi pour lan mooy laamuk xel la laamuk taxlil mu ne ngir lenn rek a tax ma andi ko ngir mu génne leen ci seen problème yëpp ndax problème sulumaat la moo tax ko am problème jaaxle doo dégg ko am problème sax damaa nekk ci guddi gu bët setagul mooy lëndëm na dëgg la bu solution ñëwee kon yuxrijukum mina zulumaati ila nuur sulumaat gis nga mboolem problème yëpp boole dañuy doon jàmm dëgg la waaye solution moom mufrad lay doon benn solution rek fi ne alxuraan benn médicament la boo xam day solutionné lépp moo tax mu ne ko li yuxrijakum mina sulumaati ila nuur te problème yi day nekk jàmm waaye solution moom day doon mufrad benn rek lay doon waaw yàlla noonu la toll buy solutionné gars yi nañ leen xool solution rek ñu waxtaane jeex na ñëpp d'accord ci benn mbir waaw ñëpp d'accord ci benn mbir mu réglé maa ngi lay door a dégg nga sama borom sax liñ ci teg li tax ma def ko waaw mooy yërëm leen ak ñeewantu leen wa inna allaha bikum la raufun rahim gis nga ca bopp Ibrahima sax waxaan nag ko kitaabun
nansalnaahu ilayka li tuxrija naasa min as-sulumaati ila nuur bi isni rabbihimoo ila siraatil xasiisil xamiid. téere bii maa ko wàcce ci yow ngir yow nga génne nit ñi ci seen problème yi yépp yin am yóbbul leen ci solution bu leer bi teg leen ci yoonu njub bi. kon gis nga alquran te gis nga alaaji Pape boo demee ci Israa yi sax dégg nga ni mu wax inna haasal qur'aana yahdi lillati hiya aqwam. alquran ji mbooleem solution meilleure solution la leen di jox mbir mu mën a doon nag solution ba ca gën la leen ji teg. muy alquran al aqwam bu ko sax alxawim ismu faahil al aqwam muy afaalu tafdil problème bu mu mën a doon solution ba ca gën alquran a ñëw pour andil leen ko kon téere la boo xam ne yàlla ko tax yónente bi ngir mu ñëw régler addina régler sunu dund ak ëllëg gën jëm ak sunu diggante ak sunu borom. moo tax nga dégg in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin li tunzira man kaana hayya wa yahiqal qawlu alal kafirin. téere baa ngoog kon téere boobu mu kon dafa ñëw pour noonu moo tax kon kenn ku ne ci ñun war ngaa xool sa diggante téere bi nu mu demee El Hadj Pape ci gàttal kon noonu la ñuy taxriif alquran. mi ngi noonu alquran ngoog mbokk yi kenn ku ci ne war nga xool sa digganteeg alquranul karim dégg nga sëriñ Saliou fi mu dooree ak nun mooy solution bi moom alquranul karim waaye itam mooy leer gi lay leeral ci sa biir bàmmeel alquranul karim nit ñi bu nuy atte woo sax leneen lu dul alquran atte gonu sax kon kalaamun wax la xadimun ju njëkk yoo xam ne laa yu man lu du yokkat samaahu aji diglu alquran wala cheikhul xadim ne tanazzaha sell na an xawlin ci wax wa fi'alin ak jëf wa niyati ak yéene moom alquranul karim te mooy balance bi ñuy xamee sa cofeel ci yonent bi wax naa la ko léegi it moom la Seydil Hadj Malick innal qurana ñu ne si mu ni huwal mizan mooy balance ba taarifu minhu ma xawayta min al ashwaqi wa sadami kon alquran ngoog mbokk yi nañ ko gën a bàyyiwaat xel mooy solution bi moom alquranul karim Serigne Saliou léegi diggante nit doomu aadama ci boppam alquran ci Seydina Muhammad la ko yàlla wàcce wax nga ñu solution bi ni alquran fànn boo jublu rek muy ndeyjoor càmmoñ kanam ginnaaw kaw suuf lépp bëgg solution bu baax yaa ngi ci xat-xat yaa ngi ci problème yaa ngi ci leer yaa ngi bëgg a xam sa tey ak sa ëllëg yàlla bàyyiwul daray alquran mais diggante alquran ak doomu aadama. Alaaji Pape jërëjëf laajaat nga laaj ba am solo ba gis sëriñ bi ne akrim bi daalikal kitaab fiihi hudaahu wa sawaab fiihi al kitaabu wal jawaab min rabbina sil xidami téere bii la yàlla ñëw pour régler ci lépp te di gën a garaan ne mboolem question yi ñu waroon am téere bi indi na ko indiwaale leen seeni réponse te sama borom ko indi. maam téere yi indi na question yi. indiwaale seeni réponse fiihi al kitaabu wal jawaab ba nag min rabbina sil xidami mi ngi jógee ci mi ngi jógee ci ki nga xam ni alxuraan ngoog waaye laaj Pape laaj bii nga laajaat day laaj bu rëy mooy diggante jullit bu nekk alxuraan ak alxuraan li tax laaj boobu rëy lu ñu war di waxtaanee ngi noonu xam nga lu tax yàlla dañoo lancé benn défi ñun da ko munti yàlla Muhammad ak mbooleem aw ñoñam ca suutu suxruf aaya 42 43 xam nga yàlla bi mu tàmbalee lu wax yonent bi dane ko ngoyal bu dëgër ci alxuraan jii ma wax yu ci yow te xam ne yow kat laa teg ci yoon wu jub wi waaye joxeel ma information waaw joxeel ma information ñu ne ko mu ne ban information mu ne waxal ñëpp ne alxuraan ji tedd nga ju rëy la taraa nga ju rëy la xéewal gu rëy la gu ma wàcce ci yow yonent bi ak saw nit yàlla nag dañoo fonk ak saw nit daan ne ko nag gis nga taraa nga jooju xéewal googu tedd nga googu yi yow ak saw nit kenn ku ne ci yéen relation yi dox seen digg ak moom ëllëg dinaa leen laat ba xam remplir ngeen ko ni mu déet ndax sàmmoon ngeen fastamzik billasi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim waaye wa innahu la zikrun lakka wali xawmik waaw li garaaw nag Pape mooy wasawfa tusallu na ma tiital ma na nga xam ne kat téere bii teraanga la tedd nga la xéewal gu rëy la gu ma wàcce lakka ci yow wali xawmik waaye wasawfa tusalun dinaa leen laaj nan ngeen defoon ak moom looloo garaaw loolu xam nga suma la tusaluna yawma isin xanin naimi xéewal yëpp dinaa leen ko laaj ëllëg waaye nag xéewal yëpp bi ci féete kaw mooy alxuraan ji yàlla foofu défi bi mu indi dani jullit bu ne am na ay relation yoo xam ni dama koo sàkk doxale ko sa digganteeg alxuraan te relation yooyu baya boo ngeen jéem koo xam sàmm ko te xam ni ëllëg bu ngeen teewee ki sama kanam ku ne dinaa la laaj noo def ak moom moo tax laaj bii nga laaj am solo te alxuraanu karim ci la bokk yàlla nee na jëmmi alxuraan muy njëkk nee na jëmmi alxuraan waaw jullit bu ne am nga ak moom relation yoo xam ni ëllëg yowmal xiyaam bu ñëwee dana nu laaj relation yooyu suñu digg ak téere bi nuñ ko sàmmee woon xanaa kon jaadu na kon
nga woonu ci émission bu mel nii jullit ñëpp yi diglu ñu war a waxtaane yéen relation dox suñu digg ak téere bi suñu diggante ak alxuraan ban teel koo xam teel koo sàmm balaa question yaay ñëw bàyyi xel ndax lu ko mooy bu lay ba ñëwee layoo ba ñëwee lay du yomb déedéet dégg nga loolu te gis nga ni ko yàlla tërale nag li ci gën a yéeme alaj Pape mooy làkka wari xaw mi ko gi la topp mooy relation bu mu ci jël da koy njëkk a waral ci yonente bi ndax làkka ji te boole ci gaa yi ba noppi na ko ak gaa yi na nga ko sàmm gaa yi sàmm ko beral ko ci wàllam ba noppi na ko joxal gaa yi seen wàll loolu dana ko terale làkka wali xaw mi te ndigal lu ci ñëw day doon làkka wali xaw mi première relation bi yàlla njëkk a waral ci bépp julli digg ma alxuraan nga xam ne kenn ku ne war nga ko sàmm moom mooy gëm ni téereb yàlla la bu mu wàccee gëm gi ak imaanu bihi gëm gi te li gën a njëkk yàlla dana yónente bi yow njëkk la def déclaration waxal ca kaw ne man yónente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm naa téere bi yàlla wàcce ci man waaw boo ko waxee ba noppi nag nga doog a wax gaa yi ne nan ko wax individuellement nan ko wax déclaré ko jullit bi nekkate dafa war a déclaré gëm ni téere bi yàllaa ko wàccee ci xolam ba noppi wax ko ci làmminam di ko dund ci cëram surtout sora ay tëris dana yónente waxul moom donga la waaw waxul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li ahdila baynakum allahu rabbuna wa rabbukum lana ahmaluna wa lakum ahmalukum la hujjata baynana wa baynakum allahu yatbahu baynana wa ilayhi almasir xul waxal déclaré ni gëm naa li yàlla wàcce ci man ci téere bi gëm naa ko te yàlla digal na ma yéen ma atte seen diggante yi ci téere bi xoola mu bamtuwaat ko kes ca Ali Imran ne ko xul ba tey amanna billah waaye wa ma unsila alayna wa ma unsila ala ibrahim wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbat wa ma utiya musa wa isa wan nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun xul waxal ni gëm naa li yàlla wàcce ci man muy alquran gëm naa yi téere yam wàcce woon ca yonente yam a jiitu mu ne ko boo paree neel gaa yi nag wala xaw me ko gis nga chaque jour dellul ci aaya bi way no wala zikrul làkk wala xaw me ko wa sawfa tas'aluun jaay tax neel gaa yi ginnaaw boo waxee xul neel gaa yi ñoom it xuulu ci baqara xuulu amanna billahi wa ma unsila ilayna wa ma unsila ila ibrahim wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbat wa ma utiya musa wa hiise wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun ñoom it nan wax ni nu nit gëm nañu gis nga déclaration boobu jullit bi da ko war a def waaw gëm nañu yàlla gëm nañ yonent yàlla Muhammad téere bii mu wàcce ci moom tan moom ko muy alquran ak téere yi ko jiitu gëm nañ ko allahu akbar waaye yàlla yëmut foofu de dana war yaa ayyuhal lazina aamanu xanaa jullit ñëpp wuyu nañ waaw aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi allasi nasala ala rasulihi wal kitaabi allasi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dala dalalan bahida ci suuratu nisa faqad dalalan bahida yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm waaw aminu billahi wa rasulihi gëm leen yàlla te wóolu ko ko yonentam waaye wal kitaabi allasi nasala gëm leen téere bi mu wàcc ci yonente bi wal kitaabi li ci ansala min xablu foofu nag gis nga fa daqaa'iqul Qur'aan sew-sewi alxuraan xam nga li tax te garaaw waxam kenn xamul lu mu doon xam nga lu garaaw foofu laaj Pape bi mu ne wal kitaabi li ci nasala la wax ala rasulihi bi mu wax ci alxuraan ci yonente bi waaw dafa tëgg fi'lu mudaa fi'lu maadin mi ne nasala ala rasulihi bi mu wax ci téere yi ko jiitu mu ne waaye it wal kitaabi li ci ansala min xablu xam nga ansala ak nasala ñaari fi'lu maadin lañ waaw waaye dañoo bokkut nag ay masdar wàcce na wàccee na ndax nasala daa génne ci tanzil naam tanzilun yanzilu nasala tanzilan gis nga tanzilul kitaabi tanzilu min arrahmaani rahim waaw anzala nag génne ci inzalun yunassilu inzalan gis nga de waaw luy nasala mooy wàcc goo xam ne wàcc goo xam ni wàccandoowul mooy nasala luy anzala mooy wàcc goo xam daa wàccandoo allahu akbar mbooleem téere yi jiitu alxuraan benn bëccëg la wàcc allahu akbar téere yëpp maanaam tawraat injil sabuur ak maanaam téere yëpp 104 téere lañu waaw 103 yëpp bu ci nekk ba muy ñëw ci yonentam dafa wàccandoo moo tax anzala nga koy tëggee fii lu ma di inzal la def waaye alxuraan rek moo ñëw ci tanzil di nazala ndax diggante bi mu wàcc ci yonente bi ci iqra waaw ak aaya bi mujj wàcc di wattaqu yawman turjaxuuna fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun 2300 la wala dégg nga diggante bi ko yàlla yónnee 40 ans
ak bi mu am 63 ans. muy 23 ans. muy 23 ans iqra njëkk a wàcc wattaqoo yawman turjaxoona mujj a wàcc ca baqara. waaw moo tax nga dégg yàlla day wax ca suuratu Suara wala ca suuratu Furqaan wa qaala lasina kafaru lawlaa nuzzila haazal qur'aanu jumlatan waahida kadalik li nusabbita bihi fu'aadak wa rattalnaahu tartiila wala yaatuunaka bi masalin illaa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsiira. gaa yi danañu wax ne lu tax alxuraan wàccandoowul comme téere yàlla neen du ma ko defee noonu li tax mooy dama koy wàcce ndànk par ndànk exemple par exemple xew-xew par xew-xew ngir mu dëgër ki sa xol li nu sabbita bi fu aada sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafay sax yàlla moo bëgg rasulullah nag moo ko bëgg waaye moo nu bëggaale moo nu bëgg nga ni waaw moo nu bëggaale ñun xam nga foofu da nekk saareka li nu sabbita bi fu aada yonte bi doon ko moom waaw nga dem ca nga soxoraaw booy dugg nam li mu ni nasala bihi ruuhul lamiinu ala xalbika li takuna minal munsarin waaye bii yoon nag dama ko indi luy sabbita bihi fu'aadak gis nga pour nga saxal ko ci seeni xol yaa ngi dégg léegi nag gis nga anzala nasala moo tax ni ñu koy gëmee gis nga yàlla nag tartib bi yàlla indi na juróom-ñetti mbir huit relation yoo xam ne bu ci nekk war na ab jullit diggam ak alxuraan maanaam relation diggante alxuraan ak jullit juróom-ñetti relation la juróom-ñett yoo xam ne jullit bu ne war nga koo xam boo ko xamee war nga koo sàmm sa diggante ak alxuraan balaa ëllëg ndax yàlla nee na dinaa la ci introsé benn bu ne noo ca def première bi mooy gëm ni yàllaa ko wàcc moom alxuraan gis nga gëm ni waxee yàlla moo ko wàcc ci yonente bi waaw xam nga lu garaaw nee na ni ngay gëmee nag wàcc gi mooy ënsala ak nësala alxuraan ñetti wàcc la wàcc première wàcc gi mooy alxuraan melaw yàlla la waaw yàlla moo ko wàcce ci melaw boppam ja te jugut ca jëmmam ja yóbbu ko lawhul mahfuus ca noo xam ni xaarifoon yi dañ ni kenn du xam kayfiya ba ndax yàlla lu jug ci moom jugut ca moom allahu akbar daa ngi dégg loolu nag àdduna sax misaal nanu ko ndax benn photo mën naa ko yor envoyé ko keneen ak keneen ak keneen te du ma ko ñàkk rawatina nag ku mel ne yàlla kon loolu bu njëkk mënuñu ko woon a xam waaye léegi yomb naa xam wàcc bu njëkk googi mu jugee ci sifatun min sifatillah dem lawhul mahfuus kayfiya amu ko ku dul yàlla xamu ko deuxième wàccam mooy guddig laytu xadar gis nga foofu ngay dégg ënsa la globalement kaami bi yëpp baqara ba naa si nii mu mel waaw ak ñii mu toftaloo noonu la ko Seydina Jibril jëlee lawhul mahfuus yóbbu ko samaawu dunya muy asamaan si yi nu tiim guddig laytu xadar ci néeg bu ñuy wax baytul hissa loolu moo xew laytu xadar moo tax alxuraan jëfandikoo inna anzalnaahu fii laytu xadar waxul inna nasalnaahu parce que lépp a ñëwandoo ci guddig laytu xadar gis nga inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inna kunna munsirin mu indi ko asamaan yi addina si baytil hissa mooy néeg ban ko denc baytil izza mooy néeg ban ko denc muy ñëw par foofa nag la ko jëlee nag di ko indi ci yonente bi ñetteelu wàcc gi loolu nag tanzil la moo tax boo demee ca lisra yi fa la ko leerale dëgg wa bil haqq anzalnaahu mooy wàccug lawhul mahfuus ñëw ci asamaan si njëkk mooy anzalnaahu wa bil haqq nag nazala mooy wàcc gi ci yonente bi wa maa arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiira ñu ne ko comprendre lun mu ne wa qur'aanan faraqnaahu wa qur'aanan mooy lu nu boole woon waaw léegi faraqnaahu lu tax nga defe ko 2300 aaya par aaya te yàkkamti woo mu ne li taqra'uhu ala naasi ala muksin wallaahi moo tax wa nazzalnaahu tanziila allah pour nga mën koo jàng ci nit ñi njàng mu sax yaa ngi dégg kon gis nga da nga noonu ngay gëmi ak wàccam moom alquran ne yàllaa ko wàcce texte révélé la bu Seydina Jibril indi ci yonent bi loolu jullit bu ne da ko war a déclarer da ko war a gëm ci xolam wax ko ci làmminam di ko dund ci ay cëram loolu relation la boo xam ne ku ne war nga ko sàmm sa diggante ak alxuraan moo tax yàlla nee na sax ku ko ci def ma tagg la allazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun day tagg ñi ko gëm laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati waaye wal kitab gis nga yonent bi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi waaye wala xaw me ko ñoom it wal mu'minuuna kullun amana billahi chaque jour lakk wala xaw me ko gi day ñëwaat kon première relation alaaji Pape bi jullit bu ne mu dox diggam alxuraan mooy gëm ni téere bi yàlla la yàllaa ko wàcc ci yonent bi parce que yàlla mënoon ci wax ak yonent bi bañ ci bañ a bàyyi xel xeetam waaw ak gaayam yi mais fu mu waxee rasulullah yi rek boole na ci gaayam yi xam nga lan moo yàlla nag du forcer kenn dara ba nappi jublu ci rek jaay la doole yàlla du ko def suñu borom nee na boo gisee ma digal leen nii ni ngeen ko gëm avant tout te lu ci nekk moo jiitu lu jiitu doo ko bàyyi kon yàlla mi moom ñëpp sax jaayul kenn doole déedéet nee na gëm gi xam nga lu tax maanaam gëm gi daal nee na gëm gi waaw xam nga lu tax ma sant leen ko du jaay leen doole de jël ko lu tax
mais bari nañu yilif nit ci réew mi di leen jaay doole. yàlla nag du ko def. te yàlla bind ñëpp. moo tax nag ku te jaayul kenn doole. moo tax ku yilif amal yërmande. ku yilif amal yërmande. alaaj Pape yàlla neen li tax ma ne leen bala ngeen a def dara gëm leen téereb yàlla la. waaw alxuraan li muy bari bari njariñ ku ko gëmul mënu laa jëriñ. mooy code bi gis nga yàlla li mu nu yéene. allahu akbar gis nga ca surtout Fusilat. suñu borom walaw jaxalnaahu qur'aanan ajamiyyan la qaalu lawlaa fussilat aayaatuhu ajamiyyun wa arabiy qul huwa lillazina aamanu hudan wa shifaa. wallaahi. neel kat moom alxuraan waxal ni alxuraan mii ak njub la. waaw saafara la waaye lillazina aamanu ci ñi ko gëm. ndax am na ñu ko gëmul. waaw ndax wallazina laa yu'minuuna. waaw fii aasaanihim waqrun wa huwa alayhim hamman ulaa'ika yunaaduuna min makaanin ba'iid. wallaahi nee na ñi ko gëmul da leen di tànqal ba noppi seen xol da cay gumba mënu leen a jariñ. gis nga wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaa'un wa rahma waaye lil mu'miniina de. gis nga walaa yaziidu zaalimiina illaa xasaara mënta saafara mënta yërëm mënta dimbali ku ko gëmut. qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur wa hudan wa rahma waaye lil mu'miniina de. gis nga. ak waaraate la ñi ko gëm rek. ñi ko gëm rek dana saafara xol yi. ak waaraate la njub la yërmande waaye ci ñi ko gëm moo tax première code bi. mooy da ngaa am relation sa digg moom ci gëm ko. ci gëm ko moom alxuraan. moom alxuraan boo ko gëmul mboolem li mu yor ci ay solution doo gis mënu la ci solutionnel dara li mu yor ci njëriñ mënu la ci jëriñ dara ndax. gëm ko maanaam pour mu jëriñ la faaw nga gëm ko. nga gëm ko moo tax mu tàmbalee première relation bi mooy gëm gi moo tax Sëñ Tuubaa wax ci gis bu ba huwa shifaa min kulli daa waaye li man alayhi tamadaa nag. téere la boo xam ne mën naa saafara bépp jàngoro waaye ci kaw ku koy saafara woo mooy ku ko gëm. wa man abaahu turida nag saa xasaratin wa nadami ki ko gëmut perte dong la koy dolli ak réccu. wallaahi waaye alaaj fa xam la mooy deuxième relation bi. ginnaaw gëm gi. waaw jàng gi jàng alxuraan. mooy faaw nga jàng ko. bépp jullit bu ne war ngaa jàng alxuraan war nga koo jàngal sa njaboot. lu mu néew néew ak mu bari. ñàkk a jàng alxuraan relation la boo xam ne ku ko xëtt sa diggante alxuraan ëllëg yàlla dina la ko laaj. te kat wa innahu la zikrun laka wa li qawmika ji ba tey. yàlla yonent bi lay njëkk a jox xar bi ne ko gis nga relation boobu yow njëkk koo sàmm. soo noppee nga wax gaa yi nañ ma ko sàmmal. mais yow rasulullah yaa ko njëkk a sàmm. yaa ko njëkk a sàmm. iqra fii lu amrin la waaye kenn lay waxal. iqra. kon jàngal yow bismi rabbi. waaw waxaan na ko iqra wa rabbukal akram. waxaan na ko inna alaynaa jam'ahu wa qur'aana. alxuraan ji ñoo la ko dajaleel. waaye fa isaa qara'naahu saa yu ko jibil indi di ko jàng fattabi fii lu amrin la qur'aanahu. allahu akbar. toppal njàng mi yow it. gis nga wax na ko li taqra'uhu ala naasi ala muksin ci wàllu tilaawa sax nee na ko utlu jàngal. waaw maa uhiya ilayka min rabbik laa ilaha illa hu wa ahrij ani mushrikin gis nga watlu maa uhiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubaddila li kalimatihi walan tajida min dunihi multahada kon loolu mooy jàngal yow ba na ko jox ko ay orientation ci jàng mi fa isaa qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi min ashaytani rajim wa isaa qara'ta alqur'ana itam jaxalnaa baynaka wa bayna allazina laa yu'minuna bil axirati hijaban mastura kon yonent bi la njëkk a sant jàng gi waaye bi mu daanelee ci moom dana ko wali xaw mi ko gars yi ne leen faqra'u xam nga iqra la waxoon waaye faqra'u fii ñii nag faqra'u maa tayassara min alquran ta laaj fa xam nga lu garaaw forcé wuñu daal ci lu jàppandi ci yéen de te lim ci teg a garaaw sax yàlla dana xam naa situation yëpp waaw xalima an sa yakunu minkum marda yëg naa ne am na ci yéen ñu tawat waaye tawat du ngàntal jàng alquran wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaquna min fadlillah yëg naa ñeneen nit ñoo xam ne dañoo occupé seen liggéey dañuy teel a xëy di naajee wàcc fu ñu toll ñu ngi sax dañuy jàng alxuraan waaw di dégg de ñu ne ko xanaa ñooyu da nga leen mën a may ñu noppal mën a diglu leen ba ma yeggal waaw wa aaxaroon am na ñeneen ñu ma yëg ni it yu qaatiluuna fi sabilillah ñu ngi ci toolu yàlla bi moom di xare waaw ñooñu xanaa waruñoo am jot mu ne yéen ñëpp faqra'u maa tayassara minhu yéen ñëpp dee leen ko jàng li jàppandi ci yéen li jàppandi ci yéen waaye ñàkk koo jàng ma mayu ma ko kenn maanaam 24 heures bi da nga ci am temps boo xam ni di nga jël alxuraan nga jàng ko xam nga lu garaaw laaj pap suñu borom nee na ak situation boo mën a ne ba ci yor sa jaasi di xare yaa ngi dégg ba ci occupé ci terrain bi di wut di ñaq waaye ba ci ki feebar mu ne yéen ñëpp laa wax wut leen ci 24 heures yi lu ngeen mën a jàng ci alxuraan waaye amu leen layu damaa feebar wóorumaa jàng damaa nekk ci toolu xare yi wóorumaa jàng kon nag ki jullit bi dama bëri liggéey yëg déedéet yàlla wax na ko yëpp tax ko ne min fadlillah yëg naa ko waaye yéen ñëpp dafa bamtuwaat tawkiid gi ne faqra'u maa tayassara minhu léegi dégg ñun ñëpp la ko digal jàng gi moo tax sax day tagg ñuy jàng alxuraan gis nga inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa xalaaniya gis nga yarjoona tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yasidahum min fadlihi innahu xafurun sakur yàlla sax nee na yahuud ya ak nasaraan ya
ña daan jàng seen téere ba dëgg jàng bi alxuraan ñëwee ñoo ko gëm waaw allazina aataynahumul kitaaba yatluunahu haqqa tilaawati ulaayka yu'minuuna bi maanaam ñu doon jàng seen yahud yi ak nasaraan ñu doon jàng seen téere yi dëgg jàng ba xam ko bi alxuraan ñëwee ñoo ko gëm xam nañu du waxi nit waxi yàlla waaw gis nga kon njëriñul jàng gi wa man yakfur bi fa ulaa'ika humul xaasiruun kon deuxième relation boobu mooy jàng alxuraan ñëpp la war troisième relation diggante nit ak alxuraan te kat bala maa ñëw ko troisième bi li ma ne la yàlla du forcer kenn dara xam nga lu tax mu digal nu jéem a gee jàng déedéet alxuraan ku ko jéemut a jàng mënoo jaamu yàlla waaw ku ko jéemul a jàng mënoo jaamu yàlla waaw li yonent bi wax laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab waaw hadiis muttafaqun alayhi la waaw julli rek kenn mënu koo def nee na te jàngoo fatiha ku ko def si julli baaxul laa salaata laawug naafiyatu li jinsi la kenn mënta am julli gu àndutug genn fatiha ndax ci julli fatiha farata la ba pare aw saar di sunna waaw ki mokkulul benn saar mokkulul benn fatiha nan lay jullee kon yàlla forcé wu ñu jàngi daa bëgg suñu jaamu yàlla jong suñu jaamu yàlla ñoŋ ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon gis nga jàng gi ma ñëw na ci troisième bi xam nga lan mooy troisième relation bi déedéet mooy mokkal ci dara alxuraan mokkal lépp du farata fardul kifaaya la waaye du fardul hayni waaye mokkal ci dara nag yàlla da ko gàll ku ne dégg nga ci alxuraan mu nu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xanaa xamoo ni alxuraan bokk na ci ni ko yàlla sàmmee ba tey jii di ko ni sàmmee mooy dënnu julli ñi koy mokkal waaw innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun noo wàcc téere bi noo koy sàmm waaw xanaa xamoo ni li tax yàlla bokk na ci jumtukaay yi mu koy sàmmee ki mokkal wenn saar ci alxuraan wala mu mokkal benn isib xamal ne saar boobu wala isib boobee yàlla def na la magasin bu ko gardé tey jii ku bëggoon a soppi isib boobee duutu ko mën a soppi nag bu ci dugalee baat bu ca bokkul yow mi ko mokkal nga ne du ni bu ca génnee lu ca bokk nga ne ci la yaa ngi dégg yaa ngi dégg foofu moo tax dégg nga yàlla ne yonent bi wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taqutuhu bi yaminika isan lartaabal mubtiluun nekkoo woon koy jàng njëkk may wàcce ceew téere bi ummi yu nga waaye bi téere bi wàccee ceew yi nekkoo kuy bind ki sa ndeyjoor yonent bi mënta bind ci saahir moo raw ñëpp waaye mënul bind xam nga lu tax mënu ko mënoo jàng mënoo bind mënoo liir boo doon jàng ko bind ko liir nee na ñiy weddi alxuraan dañ naan lii moo ko créé ndax bindkat la ñu ne yàlla kon noo ko sàmmee mu ni bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril lazina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun dama ko sàmmee dënnu jullit ñi nga xam ne maa ko def ci seen i dënn gis nga bi mastuhfizu min kitabillah wa kaanu alayhi shuhada fala taqsawu naata waxsaw nii wala tastaru bi ayati samanan xalila wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul kafirun ca maayida ba gis nga wattu alquran googu de mooy sàmm alquran looloo tax sanuqri'uka mu ne ko fala tansa gis nga dama la koy jàngal te doo ko fàtte looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dënnam ba da koo mokkal saxaaba yi mokkal ko looloo waral la dal téere ya du dal alquran lu dal téere ya mooy dañoo soppi seen téere ya am luñ ca génne lu ca bokkoon am luñ ca dugal te bokku ca ba alxuraan naan yuharrifuuna al kalima an mawaadihi ak yuharrifuuna al kalima min ba'di mawaadihi wa yaquluuna sami'naa wa asayna wasma xayra musmahin alxuraan nag fi mu toll nii kenn mënatu ko soppi def nañ lu ne pour soppi ko waaye mënu nekk parce que ni ko mokkal a tax boo demee suñ côté yee mën naa am sa yàtt na ci réew mi waaye côté yee laa xam fu mel ni njaarim fi ñu doon jànge jàpp Tuba que si Mor Fall gi ba doon jànge maa ngi koy siyaare di ñaan yam gudd fan téer dafa bokk ci suñuy sarti jàng faaw boo mokkalee da ngay bind kaamil loolu lu am solo la xam nga lu tax day garder alxuraan ndax buñ bindee kaamil yooyu ba mu wér fan yii rek yàggut dara tàmbali nañ di dugal ci alxuraan lu ci bokkut ak di bind ay téere yoo xam dañ ci def ay njaxas ak nangam waaye jàllut xam nga lu tax ku ca dugal lu ca bokkut kaang mi mokkal ne lii bokku ci boo ko yàqee mu ne du ni kon bokk na ci li yàlla sàmmee alxuraan ndax tomb rek boo ko changé ci arab prima sensé waaye bu kenn mokkalutul ak moo tax bi ñuy dajal alxuraan lu ko andi bi kaang yi tàmbalee faatu dëgg la lan ñëw ci Seydina Abubakar nag boo seetaanee ñi ko mokkal ñëpp faatu ñi mujj a ñëw duñ ci jot allahu akbar nañ taxaw ci def ko kaamil kon nekkate mokkal gi ci dënn yàlla ko yàlla doon aare dëgg la moo tax jullit bu ne ameel nga relation alxuraan boo mënta mokkal lépp mokkal ci dara wala xad yassarna alxuraan li dikri fa hal min mudakkir boobu mooy ñetteel bi El Hadj Pape waaye ñeenteel bi El Hadj Pape ñeenteel bi relation ju dox sa thème bi daa riis sëñ Saliou sa thème bi daa riis spectateur yi bég nañu réew meeg bitim réew kilifa diine yi borom alquran yi ñi bëgg yàlla ñi bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam tey maanaam da nga yëngal xol yi ci alquran karim alquran mel noonu alaaj Pape sa thème bee riis ndax yàlla moo nu dox defi boobu damaa am relation yu ma doxale seen digg ak alquran teel leen koo xam sàmm ko bala ngeen fii ñor naa ko laajte way na la zikrun lak wala xaw ma wa sawfa tusaluun quatrième bi ginnaaw bi nga ci mokkalee dara waaw suñu borom ne na kenn ku ne ci yéen dama laa gàll nag xam ci dara mooy jéem a xam nag max naa mi
maanaam boo ko mokkalee demal nga firi lu jugo waaw mais man lii ma mokkal ci alquran kat lu muy firi li muy firi loolu kenn te kat ni mu ko tegalee noonu la war a tegoo boo gëmagut jànge waru la boo ko gëmee jànge war na la booy jàng nag mokkal ci dara war la li nga ci mokkal nag fexe koo xam fexe koo xam nga lu tax waaw yàlla dana yonent bi bil bayyinaati wa subur wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun allahu téere bi maa ko wàccee ci yow waaw ngir nga leeralal ma nit ñi li ma wàccee ci ñoom lan la kon moom daa ñëw pour leeral la ko kon yow da nga ko war a leerlu dalaa war a leer waaw wa nazzalna da nga ko war a leerlu yow waaw moom mooy leeral waaye yow jullit bi yaay leerlu faaw nga xam ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahma wa busra bay wul dara maa wàcce ci yow téere bi mu leeral mbir yépp kon kenn ku ci nekk mbir mu la lënt yaa ko jimuta leerlu waaye yow professeur bu mag bi moom yaa ngi fiy leeral te sam njàngalee leer sallallahu alayhi wa sallam tax xam nga alaaji Pape lu gën a garaaw mooy yàlla dani ko waaw mbir yépp kat leeral nga ko waaye li garaaw moo ci xam-xam nga ko leerale kon boo ci jimuta xam dara doo ko xam wala qad ji'naahum bi kitaabin waaw fassalnaahu waaye ala ilmin fassalnaahu ala ilmin ala ilmin waaw hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun Allah andi nga téere bi leeral ci lépp ba noppi teg ko ci xam-xam yàlla ngi daanale ci ñi gëm ci ñi gëm parce que moo tax man la point bu mu jiital rek jiitalal loolu ndax loolu bu amul doo mën a ñëw doo mën a ñëw waa ngi dégg de lu mu wax dinaa la laaj yow yónente bi yónente yi leen jiitu woon fala nas'alanna lasina ursila ilayhim gaa yi ma yónnee woon ci ñoom dinaa leen laaj wala nas'alanna mursalin li tax nga xam ne jéem ci xam dara mënta ñàkk mooy deuxième aaya bi fala naqussanna alayhim bi ilmin li ma leen di laaj yéen ñaari ñëpp nag leeral naa ko ci xam-xam ba mu leer wa maa kunna xaa'ibiin comme leeral na ko ci xam-xam ba mu leer faaw nga jëm ci xam yow moo tax te yonente bi huwa allasi ba'asa fil ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim waa ñetteel bi wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma maa la yónni ci ñoom nga leen di jàngal téere bi di leen defar waaye di leen xamal xam-xam bi ci ne kon koo koy jàngalekat bi jàngalekat daa soxla ko jàng waaw jàngalekat waaw daa soxla ko jàng mais ci classe bi kenn ñëwul doo da jàngalekat mos ngaa dégg jàngalekat bi jàngalul kenn nu muy doon da jàngalekat foo déggee professeur la daa am ay étudiants kee waaw professeur bi nag mooy yónte mooy wa yuallimuhumul kitaaba boo demee ci Baqara sax damir yëpp yàlla dana koo jox ñun élèves yi mooy ñun wala xaw mi ko kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaaba wal hikma wa yuallimukum maa lam takunu ta'lamun yéen laa ko andil yéen lay jàngal sil yéen lay xamal sil lu ngeen xamutoon kon da ngay jéem a xam gi ndax boo jéemut a xam maanaam mi jéem a xam lan la kon doo jëriñoo message yi doo jëriñoo message bi dëgg la parce que yow la ñëw pour orienter la waaw te laaj Pape li tax jéem a xam gi am solo suñu borom nee na alxuraan kenn ku ne kem li nga ci xam nga gënee sa morom kem li nga ci xam nga gënee sa morom waaw yarfa'illaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaat innamaa yaxsha llaaha min ibaadil ulamaa nee na alxuraan dëgg la gu bàyyi ko ci man wallazi awhaynaa ilayka minal kitaab huwal haqqu musaddiqan limaa bayna yadayhi inna llaaha bi ibaadihi la xabiirun basiir qul yaa ayyuhan naas qad jaa'akumul haqqu min rabbikum dëgg la gu bàyyi ko seen borom ñëw al haqqu min rabbika yow yonente bi falaa takuunanna mina mumtariin waaye xam nga lu garaaw yàlla nee na googu dëgg alxuraan googu dëgg waaw borom xam-xam yi ñoo koy xam ñoo koy nangu kon ñàkk caa xam wóor borom xam-xam yi ñoo koy xam ñoo koy nangu surtout saba dane wa yaral lazina utul xilma allazi unsila ilayka min rabbika huwa alxaq wa yahdi ila siratil hasil hamid wa yara boo demee ci mu fassiro ne dañ naan la almuraadu birruhyati alxilmu wal mahrifatu wal yaqin kasaaf noonu la ko firee almuyassar noonu la ko firee ak ibnu kasir xam nee na ñi xam ni alxuraan ay dëgg moo tax dégg ni alxuraan dëgg la ak xam ko nangu ko du benn nee na ñi koy xam nangu ko di ko dund mooy borom xam-xam yi moo tax xam gi du ay caaxaan nee na ñoo cay gindi ko ci yoonu jubbi la ci gën a garaat demal ci xaj ji wali yaxlama lasina utul xilma annahu alxaqu min rabbik fa yuminu bi tekk fa tuqbita lahu qulubuhum wa inna allaha la haadi lasina amanu ila sirati mustaqim dañu borom xam-xam yi ci amu xam-xam waaw ñooy nangu dëgg gi ba noppi seen xol da ciy ragal wóolu ko it am ci yaqiin ba noppi ñoo ciy gindi ko tekki ba pare xam gi sax garanté da cee ne surtout Rum lu mu wax wa qaala lasina utul xilma ñi ci am xam-xam ñoom dañuy wax ca kaw ni ñun day laqad labistum fi kitaabillah dañuy sax ci alxuraan laqad labistum fi kitaabillah ba pare ilaa yawmil baas ba ca bisum dekki ba duñ ci jug fa haasa yawmul baas
walaakinnakum kuntum laa ta'lamuun. barakallah. yàlla ngoog afaman yaxlamu annamaa unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'maa innamaa yatazakkaru ulul albaab. yàlla neen nan ngeen ci mën a yemale ki ci amul xam-xam ak ki ko ci amul. du benn neen mënta ne. mbokk yi Serigne Saliou Samba Ngom yaakaar naa tey jii mbooleem boroomi xam-xam yi am na lu ñu yëg waaye mbooleem ñi bëgg yàlla ñu yëg alquranul karim tey jii am na lu ñu yëg sëriñu daara yi tey jii am na lu ñu yëg tey jii ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey seen alquran di ngeen ko gën a fonkaat alquran a ngoog waka siraati wakal misaani ma'adilatan ni siraat jubee moo ko gën a jub ni balance mando alquran a ko gën a mando waaye tey jii mbokk yi siira nag am na gan lii avant première dong Serigne Saliou dana ñëw ndax juróomi question la. waaw juróom-ñett la juróom-ñett la ñeent la ñu waxagu mu des ñeent faaw mu ñëwaat beneen émission di siira nu àggale ko dana ñëwaat nag bëgg naa sax insha allah taala nu waxtaane diggante Cheikhul Khadim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais Serigne Saliou maa ngi nuyu soxna Aïda. di ko ndokkeel moom nuyoo tey gi ci moom mooy bëggam alxuraan. waaw taxawaay bu am solo la ci am. xam gi ma xam coono yi muy daj ci daara yi. dafa am ay samay xarit yoo xam ni ay sëriñu daara la ñu yor daara. aljuma ju jot mu jox xale yi añ jox leen reer boros aada sax da koy yóbbu ca daara ja. wallaahi pâte dentifrice wallaahi. mbàjj ma nuy sangoo. da ko fa yóbbu. ay yëri xale. da ko fa yóbbu. loolu. ba ci médicament. lu tolloog ñetti xanaa bari na. ñetti téeméeri daara. ñetti téeméeri daara ak lu topp. te bokkut ak prison yeeg hôpital yeeg yeneen yi nga xam dañ ko fay aajowoo. loolu. waaye alxuraan rek wala par at. ajjuma gu jot. aljuma ju jot. su bee vendredi bu jot fii ñu toll ñu ngi ci séddale ma pareegunu te buñ daanelee ñi nga waajal ajjuma gii di ñëw te bu ca nekk kanam lay jëm waaye du dellu ginnaaw. allahu akbar. ndeyu daaraa ngi noonu joo xam ne El Hadj Pape képp koo xam ne nitu daara nga. di donga daara baa ngay ab sëriñu daara yaa ngi koy ñaanal te sa xol sedd na ci moom taxawaay bii mu am ci alquran am ko ci dongo yi alquran yi ndax suñu borom moo ne wan kat ahlul qurani ahlullahi fil ardi njabootug yàlla ci kaw suuf mooy ñooñ alquran borom tubaab dani zeyni tilawatu ma lixtaarahu maliki wa hirfati wa kunuusil aayu wal hurufu nee na sama wattaay man sëñ Tuubaa ni ngay waaj a dem fenn sañse comme nii nga mën a sañse nee na moom li may waajee mooy jëmmi alquran waaye wa hirfati nee na mooy méccaam sëñ Tuubaa nee na moo doon koy laajte sama métier mooy ci li may xëy di ca gont mooy alquran mooy alquranu karim mais Cheikhul Khadim tamit ni melam ci alquran kenn xamul dégg nga danañ waxtaane di gëm alquran nee na wa kunuusi mooy samay trésor moom alquran al aayu wal huruf nee na moo taxit kitaabu rabbi xadaa kansi wa martabati xat fustu fiihi wa bil maahi bi arbaahi waaye lu mu jur lan la jur sëñ Tuubaa ni maxaa xuyóobi wa asaami wa hallamani maxaa xuyóobi alquran far na samay ayib awmatuma ayib waaw wa asaami far na samay bàkkaar awmatuma bàkkaar waaye wa hallamani alquran xamal na ma xam-xam bu kenn dul jàng ana fu mu jóge mu ni bi kun ci kun fa yakun la ma tibbale xolooman ay xam-xam waaye saqaani yàlla mandal na ma leeru alquran saqa zulaahi kem kuy mandal gan goo am ci njarum soow sëñ Tuubaa ne noonu la ma yàlla nandalee leeri alquran moo tax ma ni alquran mooy sama métier man daane toola ngoog boo xam ne ku ci xëy damay jàpp ne sama jëwrin nga sa mandat maa la ko war a jox moo tax soxna Aïda Saliou taxawaay bii mu am ci alquran taxawaay bii non mais li ma jaaxal nga ni toll na ñetti téeméeri daara aljuma ju jot aljuma gu jot mu toggal leen añ dañuy togg añ waaw toggal leen reer yóbbu ci daara yi te lam leen di toggal bu doon toggal buur mënu ko weesu ndax li tàmbalee ci ginaar jaar ci xar ba ci giléem ak yamuy àndal yooyu lay rey togg ko ba mu sonn te togg ma la ca yéeme mooy bu ko joxoon dongo yi sax mu doy moo koy jiital sil boppam ànd kook yaari buntam ya muy soxna Batoor ak soxna Adja nga xam ne booy xool ki si image yi ñoom ñooy jiite si togg yi kenn doyu ko ci xollim soble mi sax moo koy vérifier boppam mooy vérifier boppam sax ginaar yi noonu koy raxase lo ca nekk feek téewul kenn du ko def ci kanamam la ñuy lewatale lépp mooy séddaleel boppam ndawal gi duggal boppam ci waaño ndax nee na la muy def ci alxuraan di ko liggéeyale sangam bii kenn doyu ko ci ku dul boppam ñëpp fekk ko ci bu ko toggee ba mu sont boole kook ay naan ak i doom pom jaag orange jaag ñun donge yi dañuy noof léegi yaa ngi dégg waaye du ca yam day yóbbaale colug donge yi seeni daal la ba ci médicament bu leen di faj ba ci boros aada day yóbbaale bu leen yóbbaalee parfum bokkut ak nag ceeb bu ñorut bi ak suukar si ak kafe gi ba ci morakemeek ya ca ajoo gi mel ni yooyu loolu fi ne bokkut
waaye yu baax yi boo ko siwalul. ku parce que am na ku am xamul lu ñuy defee lu baax. déedéet waaye kuy defee ci alxuraan moom xam nga fa ñuy defee. xam nga fa ñuy defee dana génn alxuraan moom. wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. amul wax. alxuraan allazi yunfiquna amwaalahum bil-layli wan-nahaari sirran wa alaaniya. alxuraan yàlla da koo dénkul kenn lu ci waaye def moo lay fayal boppam moo tax. jar na sax kenn ku am ñaar dërëmam sax ñëw ne kat soxna Aida lii nag ma ko defal ci daara ji alxuraan ji. ma ngay am fii mu toll léeg-léeg nga gis man gis naa ko xam ne surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sërif bu mag ba mu dikkee dane maamam la génte mu ne ko demal ñu tabbal saw ñaq ci liggéeyu soxna Aida boobu mu def ci daara yi. allahu akbar. te ñooñu ñu bari lanu waaye ku dikk loo ci joxe it mu defal la ko ci. waaye xaaru ci kenn. déedéet. li mu ciy def saa su nekk da koy gën di yokk waaye du wàññiku moo lay wan ne liggéey bu nangu la. te loolu nag réew mi yëpp la ko dajaleel ndax muy daara yi muy dëkk boo tudd ci réew mi am na daara yoo xam ni ca lañ bokk te lay yéeneem mooy dem ba fu dongab alxuraan nekk. mu fekk la fa ci réewum Sénégal gii mu di la fa fekk léppam war la soxna Aida Saliou taxawaay boobu la am. ba noppi nag yor daara yi boppam. yor dongay boppam. waa këram tàmbalee ko ci moom ak kum yilif ak kum taalibeem jàng alxuraan ci njàng mu ci suuf njàng mi ci digg bi ak mokkal gi ak njàngum xasida mi kenn mënu ko ci kenn jiitu ko ci këram yépp fi mu toll nii bit bu set dañuy wàcc yi kamil. def na ko ay daara la ko def ba noppi di tabaxal boppam daara yi boppam joo xam ne daara ja tabarkàlla ci Madina Salaam bu noppee njàngum suuf ba ci njàngum kaw kenn dootu ko soxlaati fenn. waaw ci Boubacar Konaté maa ngi koy siyaare ci jotaay bi bokk ci ñay taxawu daara ja ak universel Mbégué moo tax soxna Aida Saliou daa am taxawaay boo xam ni ku dib jullit rek l'islam ñor la rek war nga koo ñaanal sa xol dana sedd ci yow waaw day jàmbaar te nag jëf ji El Hadj Pape bi ci gën a neex mooy sellaay bi waaw mooy ñi mu koy defal xamu leen mësu leen a gis mësuñu koo gis mësu leen a dégg mësuñu koo dégg moom bu def gi jotee këram lay ñëw a def ko bu ko yabee ci oto yi ba def ci essence bi ban départ ñibbi na mayul kenn sax nga ñëw naan ko merci ndax nee na ki mu koy defal borom bët bu rëy bi gis na lépp. te gis na lépp mi ngi noonu yal na ko yàlla yokk ko dëgëral. di ko nuyu moom soxna Aida Saliou di ko ñaanal yàlla yokk ko dëgëral nuyu njabootam gépp mbokk yi mi ngi noonu Serigne Saliou Samba Ngok lii nag avant premier dong la. waaye jotaay bi daa àggut ndax relation alxuraan ak jullit bi 8 la woon. 8 la woon fi na 4 rek lañ jot a waxtaanee El Hadj Pape. am nañ une heure de waxtaan wi day war. waaye danañ ko yeggale. da ngay ñëwaat déedéet xam nga 8 nga ma wax. waaw relation diggante alxuraan ak nit. ñeent nga ma wax ko. mu des ñeent. léegi yeneen ñeent yi des da ngay ñëw àggale ko. dinaa ko bëgg naa daal balaa màggal nga may ma ko bu ñu ko àggalee ñu dugg ci Seexul Xadiim ak alxuraan. ah wallaay ak yonent bi. ñaar yooyu bu ci nekk. jotaay boppam bëgg naa daal ci biir safar gi daal nga may ko téléspectateurs yi. nangu naa. alhamdulilah diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. waaw rawatina diggante Sëñ Tuubaa ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. waaw fas naa yéene El Hadj Pape nu waxtaane ko. ñu waxtaane ko. nit ñi danañu xam ne kenn du Rasulullah. billaahi waaye danañu xam ne kenn du Ahmadul Xadim. ndeysaan wallaahi. dana yàlla fayal nu ko. voilà wër kenn la. waaye borom émission bi kenn du moom saaxibil xawdil mawrudi sallallahu alayhi wa waaw sallam. mooy waaja. waaja ngóob. wa akmalul wara. xalxan waxul xam saxara. aywaay mais may leen ma fukki minute waaye ngir yàlla yonent bi aywaay laa sama lii lan la. wala njëriñ aywaay yéen a ma heure bi jot na dolli leen ma. may leen ma 3 minutes. yonent bi. kenn du moom benn minute rek. laa sama may nga ma 5 minutes waaw merci waaw. waaye yonent mu ni. may na ma 3 minutes. ah commercial waa 1 minute waaw rasulullah. waaye rasulullah yi moom damaa bëgg nga xam ne kenn du kooku. alxaqiqatul muhammadiyati dinaa ñëw nu waxtaane ko. alxaqiqatul muhammadiyati. alxaqiqatul muhammadiyati dëgg yonent bi. dëgg lan mooy yonente bi. waaye laa ji pap rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku mooy ki xettali addina xettali alaxira Sëriñ Tuubaa nee na bu dul woon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam addina du am. waa jàngoo. foofu lay tàmbalee. incha allahu taala. bu dul woon ak moom addina du am min nuurihi kullu nuurin saatuhum bisana nuuru nujumin wa nuuri samsi wal xamari wa huwa alhabibu allasi li ajlihi xulixat xalaiqullahi kal amlaaki wal basari wa huwa kooku alhabibu mooy soppe bi nga xam ne moom yonent bi li ajlihi ngir màggal ko waaw xulixat moo tax yàlla sàkk xalaiqullahi mboolem mbindeefa mi suñ tubaa nee na kal amlaaki bu malaaka foor ba nga defee ne bokku ci wal basari bu beneen mbindeef foor ba nga defee ne bokku ci ñëpp rasul tax yàlla bind leen nee na te da koo bind ngir terale ko rasul xanaa xamoo ne rasul rek a am ñeneen ñi ki des ñëpp ci rasul lañ bokk dinaa ko toji nag loolu ko toji waaw loolu da ngay ñëwaat waaw kon ma bàyyi la ko tàggoo bu du tàggoo insha allah taala sàmm bëgg nañu wallaay xanaa bëgg rek maa ngi sant bu baax ci jotaay bi ndax El Hadj Pape yow jotaay yow daa neex alhamdulilah ndax jotaay yow day doon ab xam-xam day doon loo xam ni lépp daal yonent bi rek lay doon ak alxuraan wallahi gis nga sax jotaay bi daa gaaw ci man ba wallahi yëfee neex bi may tàngoor la yëfee neex waaye nag xam-xam bu sell masha waaw wallaay loolu lépp nag noo ngi sant nag di wax ni lépp lu ci dëng nag noonu la
gàtt xam-xam rek ak néew fasaxa waaye sunu yéene moo doonoon rek lépp di njariñ kon borom xam-xam yi jubbantil nu ci dëng-dëng yëpp lu ci jub baaxu sëriñ bi la ñoo ngi ko koy sante di santaat bu baax nag sa jëwriñ am Jóob nag taalib Soxna Aida Saliou ci njaareem am Jóob moom mooy liggéey weer yi moom day def rek di ay weer moom jëndatuma ko jëwriñ am Jóob moo nekk njaareem di taalib Soxna Aida Saliou moom mooy jëf dàll yi xeeti dàll yi moom waa abi yeesal gi ñooy def yooyu daal yi rafet na de dootuma jënd xeet daal yu mel nii waaw ñoom fi ne ñoom dañuy rek di jox ngir Soxna Aida universal Amir Idrissa Samb gis nga ko daal yu jeex yeneen ñëw moom daal noo ngi leen di sant di nuyu cantaakoon yëpp di nuyu réew mi di nuyu jullit ñi di nuyu sëriñu daara yi ak jàngkat alxuraan yi jàngalkat alxuraan yi waaye Alaaji Pape maa ngi nuyu Soxna Aida Saliou di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te wér ànd ko yaari buntam yi di rafetlu bu baax taxawaayam bi di ko bëggee di siyaare mboolem njaboot gi yëpp di ñaan ci télé bii yàlla yokk fi jàmm waaye di ñaanal borom kër gi suñu borom doole ko kattan ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi suñu borom yokk kër gi ba lu faw xa njortu ndax liggéey bu am solo nag ñu ngi koy def ci réew mi kon noo ngi leen di félicité yéen ñiy jàpp ci liggéey bi yëpp Alaaji Pape yàlla na yàlla guddal saw fan yàlla na yàlla may la ak wér Alaaji Pape soppeb réew mi mépp nga ndax nii nga mel rek la yàlla melal sab xol yàlla nga fi yàgg te wér kon nag waaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin mi noonu Serigne Saliou Samb dégg nañu di ko ñaanal yal na yàlla yokk ko dëgëral nuyu Soxna Aida Saliou ñaanal Cheikh Béthio Thioune yàlla yeesal yërmandeem nuyu njabootam gépp nag am nañu mbégte waaye mbokk yi incha allahu taala daañu ñëwaat ak Serigne Saliou Samb waxtaan wi dina ko àggale fii ci télévision Futurs Médias émission baa ngoog siira ngoog sunu mbëggeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla di ko gën a dolli Alaaji Vieux Diouf moo ne woon ci régie bi Alaaji Laasana Pape Maguette Ibrahima Cissé ñoom ñëpp ñu ngi leen di